E on yaramo. Melle böyle mi nasıl var? Hadi hadi. Bonsoir. Yes, sir. Coming à la debate pour. Musi to jin. Don't appear to me. Tani la rongote. Toto. Eh, tu voulais là? Let's start.
Okay, good. Okay, salam alaikum, salam alaikum. Big boy, yo, avec Barry Boto. De l'endu, les trois ne va plus. Amna sene concert bo xamné artiste ko ni ay bindé té ko xamné dañu day gëd rap wala reggae wala nga don ci sol wala nga don li nga don dañ lay bindé le 3 novembre bu ko def ka ciaro le 3 novembre bitmo baro goto inshallah.